asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, di leen soññ rek ngeen gën di góorgóorlu ci liggéeyu daara ji. yàlla ak ñuy jàppale, ñu ngi def ay jéego. gaawul nag ndax fi doole ji toll la, waaye nag wax dëgg yàlla ci koo xam ni kii day sabablu rek mel na li ñu amakus néew nag ëpp naa xeeb. ñuy ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu boole ñu kàttanal, jàmmal ñu, wéral ñu ba ñu àggaleeg suñu sago ñun ñëpp. waxtaan wi ñuy def ak yéen tey xaw na guddi ndax daanaka 10 heures ci guddi, fukki minute ak nangama ci des. bëggoon nañ ko bàyyi ba suba, waaye ñu ne daal nañ ci waxtaan ndax nag xamoo lu suba li tubaab di wax, il faut pas reporter, il faut jamais reporter à demain ce qu'on peut faire aujourd'hui. xëy na guddi nag xaju fi, waaye nag ñu jéem rek. su dul woon nag mbirum diine nag dox ci diggante ay nit yu ñu askanale ci diine, duma ci àddu. wala ñu askanale leen ci réew mi, duma ci àddu. waaye rawatina nag ñuy samay mbokk, te ma gis ne jëfin wi daal xajam na te it nag mën naa ñàkkit nag, mënoon naa ñàkk ca njàlbeen ga, waaye bi muy wéy tamit dafa mujj nekk ci jeu oratoire. ku sànni sa moroom sànni la. loolu it yaakaar naa ne du image bu rafet. ku nekk nag sañ nga ñu tooñ la nga fayu, sañ na ñu tudd la nga tontu, waaye dafa am ñoo xam ne ñi dañ leen di xaar ci leneen. mooy ñi nga xam ni ci diine lañ leen gën di xaar, jàng ak jàngale ak jëfe ak nekk ay exemple. mu dox ci diggante sëñ Babacar Sylla ak Mouhamadou Lamine Sall, rakkam ju góor ju ñuy wax Bousayri ñëw wàll si ca. Babacar Sylla moom xamuma ko, su ma ko gisul ci photo, ci vidéo laa ko gis. xawma lu muy dund, mësuñoo daje. yaakaar naa ne moom it su ma xamee ci vidéo la may xam, awma numéro téléphone am, mësuñu déggante. kon kooku la ma mën a wax ci moom lu bare weesu li ma dégg mu wax ko ci seen coow lii. li ma dégg mu wax ko it nag dafa mel na ay tontu la yuy jóge ci sëriñ Mouhamadou Lamine Sall ci ay kàddu yu mu yëkkati woon jëme ko ci mbooloo moomu nga xam ni Babacar Sylla bokk na ca. kon loolu kenn du ko bañal Babacar Sylla, ndax dama bokk ci mbooloo, am na ku wax mbooloo ma tudd ci ay kàddu, ma tontu ko ca loola. xëy na mooy seen porte parole, wala bu dul seen porte parole it di ca membre boo xam ne bii yemu caag membre yu ndaw ya. kon kooku loolu laa seq ak moom. ñaar ñi ci des muy sëriñ la Mouhamadou Lamine Sall ak rakkam Bousayri, ñoom samay frère lañ. fraternité bi li ko indi mooy l'islam. fraternité bi li ko indi mooy ñu bokk benn koñ, ndax koñ ba nga xam ni fa la sama benn soxna dëkk, foofa la ñu dëkk ñoom. sama soxna soosu di kenn ci seen mag bu jigéen, ñu jaxasoo ci yu bare yoo xam ne yii ak kóllëre ko waral. seen waajur bu jigéen doon sama yaay rahmatullah alayha, am cër bu ma joxoon. loolu nag ñoom ñaar ñooñu kenn ki xamu ko, waaye Mouhamadou Lamine xam na ko, seen mag bu jigéen bi it xam na ko. Bousayri defe naa ne mosuñu daje, yaakaar naa. xam naa ko nag ci kër gi, danaay faral di dégg ay këfinam. defe naa ne daal jëmmam mosuma ko gis, damay bañ a juum nag. am na at moom, ci at yi yàggul, journaliste mës na ma woo bu ma xam, bu siiw, boo xam ne su ma tuddoon turam ñëpp xam ko, di ma laaj ci moom. ba mu ma laajeet la ma ko wax mooy lii may wax xamaluma ko dara.
bokkuñu fu ñuy xëy bokkuñu fu ñuy gont fa mu nekk xaw ma lu mu fa nekke kon kooku dama cay gàttañlu. ba mu bëggee sori man mii bokk naa xëy na ca la tax mu yebbi yoon wa mu jaaroon, ndax journaliste booba xëy na am na lu ñu nekkoon ca jooja jamono lu mu bëggoon a xam, te mën naa am su ma ko bàyyi woon mu dem sax wax ja mën naa weesu foofu. lii ma wax nag tey la ma sa génn ci sama gémmiñ, tey la ma sa génn ci sama gémmiñ, du moom du ay mbokkam du keneen ku ko mës a dégg ci sama gémmiñ. kon loolu laa seq ak Bousayri muy sama rakk, kon ñu bokk benn koñ ba nga xam ni fa la juddoo moom, suñuy bokk jaxasoo ci wet googu. Mouhamadou Lamine Sall ñu bare xam nañ sama digganteeg moom itam, ndax moom it ci koñ boobu la ñu bokk. li ñu boole woon maak moom mooy alquran. bi ñuy dajee man mii maa ko fekk ci daaraam jooju nga xam ni moo nekk ci wetu boulangerie bi, jàkkaarloog boulangerie bi. foofu la daara ji nekkoon, su ma juumul ma nga fa ba tey. mu yor fa dongo yu bare yoo xam ne dañu nekkoon ñenn ñi internat, di leen jàngal alquran, di leen teg ci yoon. loola laa xemme moon ci moom. yaakaar naa ne loola jeexagul, ginnaaw bi nag bareetul lu ma xam ci ay mbiram, waaye ala kulli xaal loolu moo ñu boole woon, xam na ko it. yaakaar naa ne loolu doy na ci seede ku ñuy wax sëñ Abbas Wade, turandoom baayam la. moom kër ga bu ñu fay woy yu neex yooyu moo koy woy. Abbas moom xam na li dox sama diggante ak Mouhamadou Lamine Sall. lu ci bare dox na ci loo xam ne yaakaar naa ne loola doy na moo sabab ci ay nit di wax garante di xormaalante. ma bokk ci ñi ko yéene lu baax, bëggoon mu yam ci daaraam. kon ba tey ci réseaux sociaux yi baax na, waaye mu ñëw ca ngir jàngale ak yeete ak rafetal, di def jëf juy joxe image bu rafet. su fekkoon ne seen coow lii dafa ci am fu may far masalan nekk nit ku woyof diine wala mu woyof ngor wala mu nooy bopp, damay dem far ak ñoom, ndax ñoom ñooñu su dee ci wàllu jege yoo ñoom laa gën a jege, ñoom laa gën a jaxasool. waaye man sama noonu bopp sax su ma daje woon ak moom ñu koy tooñ duma ko ca duma ànd ak ña koy tooñ. wala yajrimannakum shan'aanu qawmin ala an laa taadilu huwa aqrabu li taqwa. kon foofu laa yem ci wax jooju, faram fànce ko. Mouhamadou Lamine Sall bi nga xamee ne coow li am na, imam Babacar Sylla daf ko tontu bu xajam. coow li nag li ko indi woon mooy vidéo bi mu fi vidéo bi mu fi defoon di tudd Babacar Mbuub. loola waxoon naa ca, te it ragaloon naa ne dana mujj fii, ndax nag ku wax des na la tontu. mu tudd Babacar Mbuub, tudd mbooloo moomu nga xam ni mooy ànd sàmm jikko, wax ca wax yoo xam ni yii man de ci sama jugement bopp man jàpp ma ne jaadu na, waaye ñàkk jaadu ga waxuma ko, maanaam wax jaa jaaduwul woon, wax ja moo mënoon a ñàkk. Babacar Mbuub tontu ko tontu bu xajam. xeer nag ku koy sànni xamal ne li ngay sànni, waaye kii sànni bul xam la muy sànni. kon su fekkee ne Bousayri da doon dimbali Mouhamadou Lamine, day def unsur ahaka zaliman aw mazluman. te ci coow loolu su dee loolu rekk la, Mouhamadou Lamine moo tàmbali wax ji. loolu moom lu wér cëng la. te it nag Bousayri dëgg la yéen a bokk ndey ak baay, waaye Mouhamadou Lamine du xale, du ko tële, du ko muuma, koo xam ni kii saa yu ñu ko tuddee nga génn di ko tontul mel na mercenaire am. loolu it nag yaakaar naa ne lu jara seetaat la. yéen a bokk, waaye nag Mouhamadou Lamine Sall ñàkk na lu ne ba mu des argument wala sañ-sañ ak fulla ju mu tontoo. kon tontul ko daal jàpp naa ne moom mënoon naa ñàkk, ndax ba muy wax moo doon waxal boppam. bu ñu ko tontoo moom na tontuwaatal boppam. loolu laa yaakaar ne moo doon mbir ma. la mu waroon a xam moom mooy kilifa la, nee nga kilifa la, kon kilifa dafay moytu. nee nga kilifa la, Babacar Sylla waru ko woon a tontoo loolu.
waaye moom itam kon war na bàyyi xel ne ñi muy tudd ñoom it ay kilifa lañu àgg ba ci xëy na rek ilif seeni doom ak seeni soxna ñooñe mën a dégg kàddu yooyu mu yëkkati di leen ko jëmee te du kàddu yu rafet nag kon dafa waroon a téye njàmburam li indi coow li dëgg mënoon naa ñàkk mënoon naa bañ a am te moom Mouhamadou Lamine moo ko jiite. yaa tudd nit mu bokk ci mbooloo mooma xëy na moom kooka amatul jotu tuddul tontu la wala boog tontu la neexu ko ku bokk ca mbooloo ma rek am na sañ-sañu tontu la parce que yaa tudd mbooloo ma nommément kon xaste baaxul tuumaalante baaxul tàncante baaxul te li ñu la jiiñ ne moo tax nga koy def su dee loola la moom jaru ko. suñu borom tabaraka wa taala ki mu yónni woon ci ñun wax nañu wax yu bare yoo xam ni waroon nañ ca sukkandi taqu zulma benn xadis la kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma samia loolu xadis la man kaana yuminu billahi wal yawmi al axiri falyaqul xayran aw liyasmut ak yeneen yoo xam ni nit koo xam ni kii da nga fonk sa bopp waaye rawatina nitu diine foofu la war a natt boppam di moytu wax yu sew te ku mu neex ak ku mu naqari ku ko gëm ak ku ko gëmul Mouhamadou Lamine li ko topp ci coow ci ay détails moo ko jarul woon bés bu ne nga dugg ci réseaux sociaux yi di gis ay nit di ko yàq lu mel na xeme am na sax ñu indiscipliné ñoo xam ne kenn mënta mucc ci ñu tudd la loolu moom moog réseaux sociaux yi ñoo ànd ndax pëccëxoo la façon nit bu nee ngi ci waaye yëf yi ku ko natt nag ci benn nattin nga xam ni yow daanaka loo wax rek ay weddi la ak i saaga war nga seetaat sa bopp bu baax ndax nag ay doom nga jur di ay bañ rus nit ki nag bu la tuddee nga tontu ko lii ma wax ci ay xadis yépp teewul nit buñ la tuddee am nga sañ-sañu wax am nga sañ-sañu delloo am nga sañ-sañu leeral waaye nag nga yam ci fi nga xam ne moom la suñu borom yamloo ay jaamam wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wala in sabartum la huwa xayrun loolu yàllaa ko wax kon daanaka boo koy seet sax daraja nga xam ne mooy darajay muñ ga moom la ñu gën a xaar ci nitu diine li nga xam ni moom la Muhammadul Busayri ubbee waxam di tudd jàkka joo xam ne nee na magam bu jigéen moo ko tabax imaam boobu jiite fa dégg naa ginnaaw bi imaam bi weddi ko waaye loola même bu ko weddiwul loolu wurtoon a dugg ci dajjat wurtoon a dugg ci coow li wurtoon a dugg ci werante bi ndax nag tabaxal nit pale sax warut a tax nga ne ko pale bi maa ko tabax kon li ma neex ngay wax wala li nga wax waroo koo wax déedéet doo ko nattal jàkka ji bi ngeen koy tabaxu leen ko pour Babacar Sylla su fekkee ne am na te moom weddi na léegi ne moom jooja jàkka tabaxu leen ko waaye bu fekkee ne tabaxoon ngeen ko li wajhillahi taala fi sabilillahi ba ngeen ca paree woon raxas ca seeni loxo yaakaar naa ne xëy na sax du ngeen ko fàttaliku sax fàttaliku gu xóot ndax xam ni rek la ngeen ca waroon a def ngeen ko mat na kon loolu moo doon li rafetoon waaye tudd jàkka jooju ba tey ci erreur communication la bokk Lamine nag Sall bojjati na boppam paaka ci vidéo boobu mu génnee di ci monter ay waxi Babacar Sylla ba mu koy sant di ko gërëm di ko tagg wax yu sori yooyu nga xam ni moom la indi moom def ko argument bojj boppam paaka la ndax ay waxi WhatsApp la woon muy wax Babacar di tontu vidéo yooyu nga xam ni lu confidentiel la dox seen diggante yaak moom amuloo benn sañ-sañ du bu diine du bu ngor du sax bu wàllu yoon bu lay may nga koy diffuser amoo ci sañ-sañ bu la ci toppoon ci yoon ci loolu mën nga ci ami jafe-jafe parce que ba mu koy wax ak yow du woon pour nga partager ko déedéet du woon pour loolu kon bojj nga sa bopp paaka ndax ku la xam di seq ak yow ay wax waaye su dee nit dana teey ci sa mbir mooy yow kon la muy wax ak yow ak lu mu mën a doon saa yoo ko meree ñeme nga ko weer ci pénc mi kon
Mouhamadou Lamine loolu bu yóbboo nga xool ci sa bopp du doxalin wu rafet. te su dee nag nit ki da ngeen di ànd yaag moom mu doy la nga doy ko ngeen dem ba yàgg xëy na am na lu dox seen diggante lu ñàkk a doyante am nga won ko ginnaaw mu won la ginnaaw loolu moom exemple boobu jëkkul ci sa digganteeg Babacar Sylla de histoire bi nettali na ci yu bare bare ba ci diggante ay mag ñoo xam ni diine leen boole woon kon loolu du lay loolu du nattukaay boo xam ni bii dañ cey mën a sukkandiku di wax ne kat sa digganteeg Babacar Sylla waru leen a wax te démb lu baax tey ji ngeen waxante lii loolu am na ci diine ci ay misaal yu bare bare loolu su amee moom mi la daan tagg di la woy di la seedeel lu baax su demee ba di la wax safaan ragal naa ne yow soo waroon a wéet da ngay wéet ak sa bopp ci ruq nga ne lan moo war a sabab kii di ma wax lu baax ba yàgg mu may wax lu bon man de su doon mën a noonu laay def ko defee daal ñuy ñaan yàlla diggante boobu daal coow li jeex yaakaar naa ne nag na mu waroon a na mu meloon ba kàddu yu rafet yi daan jip moom dootu ko mel waaye ala kulli xaal li am solo mooy coow li jeex ci wet gi ak wet gi ca des ñu gàttal wax ji ndax nag delloonte beeg waxante lu ñaaw li loolu moom image yu ñaaw la yoo xam ni rafetul moom ci diine ji moom rafetul ci ngor gi rafetul ci ñi ñu xam ni ñii ay sëriñ la di jàngale ñii ay imam loolu moom du image bu rafet bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.